abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax leen nuyu ci turu suñu jëwriñ sëñ Ahmad al Xayr ak ci turu njabootuk sëriñ Mor gépp ci turu daara ji ci turu donga yi ci biir daara ji ci turi mboolem koo xam ne masoon naa jaar ca daara ja démb ak barke démb ba fi tey li waral na kàddu gi mooy di fàttali bis bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy amal at mu nekk ca Ndar nga xam ne bañ ko tàmbalee def yàgg na donga ya fa masoon a bàyyi ko at mu nekk ñu sàkk bis boo xam ne dañuy jël si ci daara ji ngir yeesal seen kóllëre ak sëriñ bi waaye dajale ay ndimbal di ko indi di ko jox tuut tànk yi nga xam ñoo fa nekk loolu nag muy lu jaadu ndax suñu borom dafa wax ne baada audu billahi min asheytaan rajim wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula suñu borom nee na dee leen matal kóllëre na ngeen sàmm kóllëre ndax kóllëre moom da koy laaj rawat na kóllëre goo xam ne ñaar ña dañ koo fasante ci yoonu yàlla sëriñ bi alhamdulillahi rabbil alamin ndaje mi nekk na fi ab diir di ko sàmmal boppam donga yi di ca bàyyi ko di ko ziar si ci bis bi di fet li kóllëre ak moom di fa indi seen i ndimbal waaye it bi mu fi jógee it alhamdulilahi bàyyi wuñu ko ba tey ñu ngi koy def kon kooku ñu di ci soññe bu baax di ko bàyyi loo xel ak fu taalibe mën a nekk ñu ngi lay woo koo xam ne masoon na faa jaar moo xam yàgg nga fa moo xam yàggoo fa moo xam alquran nga fa jàng moo xam xam-xam nga fa jàng moo xam ñaar yëpp nga fa jàng kooku ñu ngi la ciy woo ak it nag bañ cee settee kenn muy ko yàgg ak ko tey wañu koy di ci woo nag bokki sëriñ Mor yëpp ci réew mi ñu ngi leen di woo ci bis boobu waaye di ci woo it mboolem soppeem yi mboolem koo xam dégg ab liggéeyam rafetlu ko ñu ngi lay woo ci bis boobu de le 23 février 2025 kon kooku ñu ngi sàkku ñëpp bàyyi ko xel incha allahu taala su ko defee di ci woo mboolem ahlul quran mboolem ahlul xidma yi yëpp ñu ngi leen ci woo di ci woo nag mboolem ku yëngu ci alquran karim ndax mboolem ku yëngu ci alquran karim rek yow jàpp nga ne sëñ Mor Diop ak ñu mel ne moom ñooy sa bàyyi daara kon alhamdulilah rabbil alamin bàyyi daara bi woote na kon mi ngi woo ñëpp di ci wooy waaye juru doo nga ya fa nekk waxuma ya fa nekk jamono bii waaye ya fa nekkoon bu yàgg ba fi tey ji mboolem koo xam ne sa kook Moustapha nekk moo xam sa doom la moo xam sa jarbaat la moo xam sa sët la sa kenn Moustapha nekk da nga xam ne yow ci sa bopp woote bi ñu ngi ko jëmee ci yow tàmbalee kon ci waajur yi nga xam ne ko waxtu wi ni seen doom nga fa waaye ñi nga xam ne it seen doom masoon na fa nekk ak lu mu yàgg-yàgg ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di ci woo ahlu quran ñëpp comme ni ma ko waxee ndax ñoom ñëpp jàpp nañ ne sëñ Mor seen bàyyi daara la kon kaddu gi mi ngi noonu kon ma jébbal ko suñu mag Serigne Dame Diop bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziare leen ndokkeel di tàmbalee fi sëñ Moustapha yem rek ci muy suñ bis boobu nga moo xam ne mooy bisu daara yi Taysiroul Assir nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañ faa jàng woon ci daara ja dañ ko sàkk woon ci sëñ bi di ko def ci dundam at mu jot ñu daje ci moom di nam mu anteeg moom di ko gis di sàkku ci ma ñaan ci moom loolu boobaa léegi yàgg na jege na ñaar fukki at ci dundam mu di ko def gannaaw gi itam mu xam ne woon bis bu mu fonk la mi ngi fi nañ ko def nekk fii nañ ko def bisu daara ji la moom moomatu ko
loolu nag bis boobu mooy dëgmal si ñi ci woo bokk jullit yëpp ñi rawatina ñi jaar woon ci daara ji mu ñu tàmbalee ci ñun ñii ak sunuy mag ndax am na ñoo xam ne ñoo ñu magoon ñoo ñu ngi leen ci woo di woo sunuy rak di woo képp koo xam ne ki mos ngaa jaar ci daara ji muy dëkkandoo muy am di jàmm muy fu fi ab jullit nekk fu fi daara alquran nekk rek bis boobu ñu ngi la cee woo nga ñëw wuy ci bis boobu dem na bis boo xam ne itam dañ fay sàkku ay ndimbal di ko def ci daara ja ndax sëñ bi daana wax ne bande lépp lu ma waay jox incha allah danaa ko defal fii bu ma àggee sama kanam borom daan la nga ma joxoon da nga xam ne li nga ma joxoon di fii laa la ko joxe damay toog nga teew sama borom teew nga xam ne la nga ma joxoon te defal naa la ko fii loolu noonu ku fa def daara ku nekk boo fa delluwaat da nga xam ne yow la nga fa defoon boole naa ko la fa keneen def li jógee feneen def ko ca daara ji daa jëm daara la joo xam ne ji ñun ñii bañ fay nekk booba léegi yàgg na waaye kenn mu fa laaj wayjur dara li gën a bari kay wayjur moo fay jógee sëñ bi làmp ci poosam di ko jox lu mu paase waaye wayjur mu fay andi dara ngir ñu di ko seen ci wayjur amu fa kon barab la boo xam ne du fa waaye defal njaboot yàlla ñoo fa nekk ndax ahlu quran ahlullahi wa xaasatu jàlla bu na ak njaboot tey mooy ñooñ alquran te ñooñ alquran dong ñoo fa nekk ñi jàng xam-xam ñi jàng alquran ñi leen yarul islam fu fi waay jógee fu jógee daal boo fa jógee da nga mën a sa bopp loolu nag moo daje ci daal kon ku fa def sa alal ju yàquloo ko ab denc la boo xam ne bi incha allah bu ëllëgee da nga ko fi dana doon ci la nga xam ne incha allah dañ la ko fay te nga xam ne li nga defoon fii yàquloo ko koo xam ne kii itam amoo loo kii koo xam ne ki jottali nga kenn ku ci mën a def mu def ci itam loolu lem joxe am tuyaaba jottali am tuyaaba ñu ngi ci woo ñëpp di ci jottali loo ñëpp kenn ku ci nekk ku ci xam koo xam ne kii bëgg naa jëf ci lu baax bëgg naa def jëriñu ñu lay woo ci bis boobu nga def ci jëriñu ndax lu ci waay def incha allah da nga ko jël bu dee sëñ bi lañ ko doon def sëñ bi nekkutu fi te tey jii la woote bi gën a tar kon nag ku fa def sa bopp ngay defal dañuy woote rek ñiy woote dañuy bëgg yiw rek jottali ko waaye ñiy woote ak ñiy woo ñoom ñëpp liñ bëgg lenn la mooy pay yàlla kon ñu ngi ciy woo ñëpp di ca seenu ñëpp di ñaan yàlla àggaleenu ca yàlla barke nu daa mel rek incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf